alhamdulilah ba poto boobu nga xamante ne moom mooy communication dagg nañ ko activistes yi ci biir Afrique dagg nañu poto boobu daanu France 24 amatul doole Canal Plus ñu jàpp ko ci ab mbirum sàcc partout fépp ci Afrique communication yi africains yi gagné nañ ko léegi nag deuxième poto bi nga xamante ne moom la France yor mooy lan mooy armée français lan la ko France soxlaa ci biir Afrique mooy bépp président boo xamante ne ab jaam la ñoom dañ koy tànn teg ko ci bopp réew ma ba noppi jël armée bi nekk ci biir réewam te France moom ko ñuy aar président boobu pour kenn bu mu ko daaneel président boobu di jël ressources naturelles yi di ko jox France armée bi lu muy njëriñ ci biir réew mi mooy aar président boobu waaye armée bi bu nekkee ci seen biir réew te président boobu àndul ak France comme ni ko ñoom Ousmane Sonko defee armée bi lu muy servir mooy préparer ay coup d'état armée bi lu muy servir mooy tiital président boobu nga xamante ne mu ngi ci bopp réew mi te àndul ak ñoom waaye lan la armée française di servir ci biir réew mooy boo leen amee ay manifestation ngeen di lakk ay intérêt français armée français du xaar réew moomu di lakk fa ay intérêt français yi lakk intérêt moom ci boppam mooy jóg fajal boppam ci seen biir réew giseen ngeen ko fii ba ngeen gis armée français di daw entre palais bi ak manifestants yi loolu ban réew moo ko mun a nangu moo tax bu ma déggee ab journaliste Seneweb di wax ni moom armée français dérangé wu ko ci biir réew Sénégal ab journaliste Seneweb ne armée français moom gisul lan la dérangé nit ci biir réew Sénégal li ma koy wax mooy boo yoree xarale di nga xamante ne mooy sa liggéey saa su nekk boo jénnee di ngay waxtaan ak askan gi da nga war a jàngi xam histoire du monde armée français lu muy servir ci biir continent africain bi mooy assassiner tous les présidents qui sont hostiles contre la France bépp président boo xamante ne dafa dëgër bëggutu ànd ak France armée français lu muy servir ci biir Afrique mooy assassiner président boobu kon yow journaliste boo xamut loolu demal jàngi poto boobu nag moom la Bassirou Diomaye Faye bëgg a dagg bëgg a dindi armée français suñu réew mu doon lu rafet te yàlla na egg foofu waaye tamit mu des beneen point bu gën a important boo jógee ci dindi li nga xamante ne communication bi muy premier poto nga dagg ko ngay waaj a dagg deuxième poto nga xamante ne moom mooy armée français loolu yëpp boo ko defee ba pare soo amul sa xaalis rek amoo indépendance soo amul sa xaalis rek munoo tabax sa réew soo amul sa xaalis rek yow pareegoo pour def dara sa réew parce que xaalis bii ngay gis nii franc CFA bi du xaalis ay faux billets la te faux billets yooyu taxul ñun ñu mun a développer moo tax suñu njiit yi dañoo war a ñeme dañoo war a jël seen décision dañoo war a jël yoon bu gàtt bi pour mën a dem jëli am ut defar seen xaalis pour seen réew parce que ñoom tubaab yi dañuy nax di dugal suñu bopp yi di ñu tiital naan ñu xaalis balaa nga koy am il faut nga xam naka nga koy defaree il faut nga xam naka nga koy yoree xaalis mën na yàq sa réew xaalis mën na nii yéen boo leen amee xaalis da ngeen di defar xaalis ba xaalis dootul amati valeur te ñun fii saa yu amee problème ñoom dañuy dem dugg seen machine jëndee xaalis bu bari seddale nit ñi dëkk bi sedd bi Covid-19 ñëwee fii dañoo toog toute une année 2020 liggéeyuñu bis bu nekk gars yi dugg seen biir kër defar ay xaalis yu bari ñëw seddale ñu ndax dëkk bi bañ a am banditisme ndax dëkk bi nit ñi bu ñu xiif ndax dëkk bi nit ñi bu ñu manifester. Amérique bu mu jénnee boppam ci mbirum garantie par or l'étalon or biñ ci jénnee seen bopp ci xaalis dollar bi bis bu nekk ñu dugg seen biir kër defal xaalis bu bari seddale ko seen population di tabax réew mi. ñun ñu war a def loolu ñoom ñu ñuy gëmloo ni ñun war ñoo defar xaalis parce que ñun ay xale yu ndaw lañu parce que ñun on n'est pas responsable parce que ñun on n'est pas intelligent parce que ñun on n'a pas le courage et jusqu'à présent nos dirigeants en Afrique et partout dans l'Afrique les dirigeants tournent autour du pot à ne pas vouloir aller directement sur la question de l'argent et créer votre monnaie.
defar leen seen xaalis tubaab bi amuñu benn garantie ci seen xaalis nu leen neex la ñuy defaree xaalis ba pare ñu dugal suñu bopp yi ñun ñi boo leen amee xaalis yéen da ngeen di defaree xaalis nu mu leen neexee ñun tamit ñu toog di gëm loolu ñu ñuy wax ni il faut nga am économie boo amul économie doo mën a am xaalis loolu lañ dugal ci suñu bopp ñooñu nga xamante ne dañ leen di tuddee ay économistes da ngay am économie balaa ngay am xaalis boo demee di am xaalis ñu ne la non non munoo am xaalis il faut nga am économie ba pare boo demee ci économie ñu ne la il faut nga am xaalis balaa ngay am économie léegi nag foofu lañ leen di dugal di leen tourner ngeen di wër-wëraan comme ay mbaam te doo leen ci mus a jénn sama askan sama réew pour nga am mbay mu baax pour nga am sa pétrole bopp pour nga am sa oru bopp pour nga dekki li nga xamante ne recherche bi nekk ci sa suuf ay zircon or diamant lépp li nga am pour nga am sa agriculture sa élevage lépp pour nga am sa santé loolu ñoom nee nañu pour ñun ñu mun ko am il faut que ñu am économie bu baax pour ñu am ko il faut que ñu am économie bu baax économie bu baax nag pour nga am ko il faut nga am machine par exemple machine boobu moo war a bay su bayee nga jaay boo jaayee nga am xaalis boo amee xaalis nga mun a doog a ñëw defar sa xaalis léegi yow machine bi munoo ko jënd parce que yow amoo xaalis yow munoo bay te boo bayul doo jaay te boo jaayiwul doo am xaalis te machine bi mooy économie yow munoo am machine bi parce que yow amoo xaalis yow munoo defar sa xaalis parce que yow amoo économie amoo mbay mu baax munoo dekki say ressources naturelles ñu ne la non balaa ngay defar sa xaalis il faut nga dekki say ressources naturelles te yow li nga war a jël pour nga dekki say ressources naturelles loolu mooy xaalis loolu mooy machine te machine xaalis moo koy jënd ñu ne la non bul defar xaalis parce que boo defaree xaalis il faut nga am économie bu baax d'abord gis nga fan la ñu dugal suñu intellectuels yi balaa ngaa defar xaalis il faut nga am machine balaa ngaa am machine il faut nga am xaalis ci loolu la ñu nekk di ñu tourner ñun tamit suñu jàngkat yi gëm loolu ñu nekk foofu di wax rek intellectuels yi defar leen xaalis bi bis bu Europe jógee benn jour dina dindi garantie franc CFA bi te bu boobaa si ngeen di daw kenn ku nekk di nga uti ay kayit pour mun a ñëw ne lii mooy xaalisu Sénégal wala lii mooy xaalisu Afrique ñoo ngi ci le 21e siècle la jeunesse doit être courageuse pour le destin de l'Afrique waay dimbali leen africains yi dimbali leen africains yi ñu dugg ci defar xaalis ndax suñu population noppaleku te ñu bàyyi di topp intellectuels yi ñu ñuy wax yoo xamante ne ay yëfu dof rek la ñuy wax man la Arya Basit mu nekkoon ñetti poñ yi nga xamante ne moom la tubaab jàppee nit ku ñuul mooy communication muy télévision mooy armée bi ku yëngatu ñu rey la waaye mooy xaalis bi ñu nax leen ne leen bu leen defar seen xaalis ñoom ñu defar seen i faux billets ñëw di ñu ko jox fii ci dëkk bi ñu naan Angleterre ma ne leen ciao incha allah ba beneen yoon dinaa ñëwaat.